Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique, c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique, toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service da ngay fóot léegi mu waaw léegi. man loolu daf maa jaaxal da nga ñëw fekk nit ñi toog say mag toog nga jël wax ci convaincre leen ñoom ñëpp ba ñu ànd ak yow man la say mag li ngay ragalee man moo ma jaaxal man mii sax xam naa waxoo ko waaye convaincre nga ma ta waxoo ko. man tante dama am fasaaxa sama papa ma ko waxoon moo ne ma koo waxal mu déglu la. loolu nag tarbiyu sama ndey ak tarbiyu baay ma ko may leneen mayu ma ko. voilà moo tax bu ma waxee ak yow nga déglu ma bu ma waxee ak sa morom it mu déglu ma. xam nga lan laa bëgg nga toog sa kër tabalee ma sama kër gi xanaa da ngeen ma ñaan sama kër gi. tante iñaan bi pour lan la. man loolu laa gis. waaw mi yow mais yow tante iñaan fankul nguur yàllaay maye. fii lan moo fi ñor ba ñu koy macci. ak lan moo tax ma lay iñaanee ak loo am man lu ma teg sama bët bi man nit dafa am lu ma teg sama bët man. waaw man maax say doom a bokk benn baay ni nga jëlee say doom def leen ni yow yaa leen jur noonu nga ma war a jàppee ni man yow yaa ma jur. say direeti doom ak samay direet benn la ndax baay bi ñoo ko bokk kon lan moo tax ma di leen iñaane yéen. wax nga wax yëpp di fanaan jàmm maa da ay waaw maa da caa di nekk avocat dem tribunal di leen plaider liñ ñi ay man xale bi juumal na ma di kan mooy fëgg yow moo yow foo jëm da ngay fëgg kër jàmbur mu ubbil la rek ngay traversé di dem loo mel ni ku fi fekk ay rabi àll. mais mais yow moom dëkk bi. mais maa moom kër gi. mais yaa moom kër gi mais moom moo xëy bi. mais yow moo da nga yabaatee. yow moom moo ñu. oui mais moom la moom da ngay dugg sama biir kër gi rek doo nuyoo rek traversé di dem. yow fu la neex gaare. ah occupation de la rue. fu la neex gaare mais yow moomoo koñ bi. moomoo koñ bi. mais loolu rafetul. looloo tax ngay fëgg wu mel. oui li nga def rafetul. maa ngi nii sama vélo bi aw ma fu ma ko gaaxee. ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw naa. ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw naa. jëkkër sama ñeeñoo ñëw naa. dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam kokoy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy yam li dafa am cas fi la ñeeñoo ma wéy kër gu ne rumbax ca kenn taatuñ ma rey fii mooy jaamen kër bañ a dox daje oh ñeeñoo ñëw naa. Fatma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam te Mor Thiam moomeelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeñoo ñëw naa. jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeñoo ñëw naa. sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom
crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux. sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. Hein? Personne ne peut aller, personne ne peut faire la retour. Mais c'est pas bon. Mais nit ñi dañ la am àq. Sa kër yaa ko moom y a de espace mais si biti amul espace. maa ngi nii sama vélo bi awma fu ma ko gaaree mais loolu rafetul. gis nga man talatuma ay xuloo ki xeex parce que yow vraiment man li ma séq ak yow may la liberté totale sama biir kër amoo fi sens interdit. mais j'ai le droit de circuler où je veux. nga circuler ci mbedd mi mais amoo droit fii maa ko moom gaare bii ma gaare fii sa buntu kër pour benn minute rek moo tàng sa xol bi ba ñëw nga may attaqué. mais loolu rafetul. waaye mais nga def nank àdduna du noonu. mais Mor loolu baaxul. bëgguma loolu. léegi déglul ma wax la benn affaire ma dimbali la gis nga nii nga nekke nii ci sa biir kër gi dëkk bii nga dëkk ci sa kër gi yow dong jaaduwul amoo ku la fóotal amoo ku la baleel amoo ku la balaa ngaa bale wuti ko bëgg lekk wuti ko bëgg café wuti ko àdduna jaru ko yenn saay sax da ngay toog te doo lekk du yoon yaa ngeeg sa soxna bitim réew jëli ko. mais bon répétez le mot s'il vous plaît. mais ne répétez le mot jëlil sa soxna si laa wax. mettez-le dans une phrase. dama ni yow moo tugal va prendre ta femme qui est en Europe tu l'amènes ici au Sénégal xanaa xam nga yow looloo tax sa xol bi di tàng dama jëli sa soxna si waaye yëpp mooy dëgg. mais Mor tu m'as piqué. lan laa fu ma la tu m'as piqué dans ma vente. mais Mor loolu sa yoon nekku si. Mor loolu yow sama vie privée la. mais yow waroo dugg sama vie privée. loolu waroo ko wax. su ma jëli sama jabar du yaa ma koy wax. yow da nga soxor. da nga bëgg a dugg sama vie privée. mais tu m'as piqué dans ma vente. maa ngi nii dama xiif. maa ngi nii dama mar. j'ai envie de boire du café. mais li nga def kenn du ko def. loolu baaxul Mor. jëli sa soxna laa wax. foo ma desserré wu. ah mais Mor li nga def kenn du ko def. da nga soxor. loolu ngay wax yow de xam naa paa yi la doon tudd dañoo soxoroon. lu nit wax nga ni ko da ngaa soxor. mais loolu baaxul. waaye yow déglu ma xam naa sa attitude yi ngay def saa yoo bëggee café wala loo wan rek ñëw di ma attaqué prétexte ngay. non c'est pas ça waaye defal nag léegi nag da ngay naan café lekk léegi teg nga ca dessert. demal ma may la ko non arrête. nañ dem ma dimbali la rek may la ko. non arrête arrête. reetaanu gàcce. ci xelam tubaab la fàtte ni bawal la jógee kër goo xam ne kenn du waxtaan ku nekk sa téléphone ah man lii moom ba jàmm la. maa ngi dem togg sama laaxu nguru baan indi pour ñu jogane ko kenn faalewu ma. naa ma léegi bi nga def lekk jeeg léegi mooy cosaan ñun cosaan lañu war a toog waaye kër gi amul cosaan. foofu lañ seen cosaan li ah man ngeen table à manger kenn teg léegi day brastiku daanu table à manger ko dafa jóg bu dul loolu ngeen génn ci biti waaw may wax kenn faalewu ma waaye noppal na leen yow moom. waxuma say wax dafa lu la neex Awa Thiam yow laay waxal yow du ma la bàyyi ci ni nga mel na jigéen nga ëllëg da ngay sëyi du ma la bàyyi nga topp sa téléphone bii bu ma la bàyyee nii da nga dem sëyi ëllëg yow sa téléphone bi loo jëlee kenn ci sa këram yow sa téléphone bii boo jàngul yaa wax sa far yi aha kay kii ngay waxal góor la te lii ma gis nii sa far ngay waxal bind bii biir góor nga koy bind waaw yaa nday yow tamit mag nga yow tamit nag yaa nday ah dee ko mii ma ah du ko concentré wu sa téléphone rek da ngay concentré wu pour def lu bon. moo ci ëpp di déedéet. xoolal kon baax na man sama téléphone damay envoyé tel modèle. li may envoyé yi ñu bëgg. awa mi téléphone am bi mu concentré wu leer na ma ni seen groupe école boobu ñoom ñooy envoyé ay exercice te loolu njariñ la. yaay exemple laa lay jox yow tey meloon ni ku ma fekk sama bureau rek. fekkoon ma tey sama bureau ma yor sama ordinateur. léegi boo ñëwee damay bàyyi ordinateur bi concentré wu ci yow. waaw. yow fan ma caam deel wax dëgg man xam naa bureau la fay dox xam naa bu baax bureau la fay dox bureau dafa fay toog di wax ne ni ngi diggante gi génn yàgg naa dugg ci bureau xam naa la fa xew. moo xew fii. man mënoo maa lëre li ngeen def yëpp xam naa li ngeen def xam naa fan ma caam ni ko wax day wax dëgg te kilifa nga léegi dangaa jur mbañam rus muy sa doom ji dox ci wetam di fenn. yaa nday sama doom moo tax moo nga waroon wax lu dugg ci kanamam. yaa nday yaa dégg nga
dimbali ma man waaw yéen kay nekkee leen nii ku ne toog jàpp ngeen jaay affaire doo xam ne newul ci yéen yéen a xam man nag nag laa mën waaw xaaral ma woon la xaaral ma woon la ko. yaa xam sama yoon newul ndax ma wax la tisi waaye Awa Thiam doomi jullit nga Awa Thiam jullit nga doomi jullit nga di sol lu baax awa li nga sol pour lan awa ba solul yem fii benn langet wala lu ñu ko bëti fii wala lu yem fii awa lan la del sol lu baax lan moo tax sol lu yiw ak lu baax maa ngi la yëgal leen nag dina may mun a commencé wax na ci lycée yi dina may mun a may koy fan ñam fan yi ma dina la dugg lii moom boo ko bàyyoo baax na waaw bën ki démb xale ya ma romb ña ngay daan ñuy yuux ñu leen di yëkkati ree nga sa musiba maam lan laa dégg ginna may mun a waaw baa xam nga leen ginna may mun mu ngi si biir kër gi di ma xool sorcière moom mu doon benn yow mii la awa kan mooy nga wax sorcière man awa yaa réew te dafa tane sax dafa tane ndax wàññi nga temps yi say takkaay waa sorcière rek nga may sax awa mooy yëpp ci sorcière plafonné nga awa yaa réew waaye dama ci boole wax maa ngi xasa bàyyi ci biti ba mu ñëw ndax léegi mu wàcc dama ko xaasa muy dugg dama xaar ci buntu kër ba mu ñëw maa ko wax mooy sorcière yàq nga ko moom lay xaar yàq nga ko maam jarul ngay dem yaa ndey yaayu moo caam te ñoo sonal ne ku ñu xam na xanaa xam sax kenn considéré wu fi jox ko sama cër ma ñaama sorcière man lu ma def sorcière man ak lu ma bokk sorcière fi lay xaar ma ba mu ñëw ñëpp ma moo di ko jàpp moo caam moo di caam maa ngi caam bay doon ko faj dafay xam naa ne moor mu yow am nañ gan di soxna Mama Fall da nga noo seet si tey gis nga kër gi nga ñëw mooy kër Mor Thiam ñeeño bu namul xaalis noobul la 9 fois ba 19 fois ba yëg nga ni lépp loo way histoire la soxna Mama yaa mën a way xale yi ni ko yaar yéen a mën a raaj te it nag yow soxna Mama say way daf maa neex ndax say way yëpp éducation la say way yëpp defar la surtout seen groupe boobu dafa nekk Sorano waa kii ensemble lyrique bu Sorano vous avez une équipe très dure culture moom yéen a ci mën lu ngeen mës a way tem la lépp lu ngeen fondé ci way rek defar na fa mi te Soda bul bëgg di juum Soda yaa ndey caam Soda Mama yaa ndey caam Soda Mama ni mu mën nekkee dukkure lan la dukkure Soda Mama yaa ndey caam Soda Mama yaa ndey caam Soda Mama yow dukkure c'est ma topp comme ni ngay pédale mais ku pédale vélo yaa ndey caam ba ma toppee ñàkk énergie dëgg koy def ñàkk wér rek dukkure loo mel ni ku yor vélo nii di pédale yaa ndey caam di tawat la ci man nii la ma yàlla bindee man dukkure lan la loo bëgg café laa bëgg di yegg ci ànd bi toog ci bool yi tuuti doon rek man mais dukkure an say mbokk dukkure yi man xaw ma lu ma la dara laajee wu ma la ko dara mais xam nga dëkk jamono wóorul pare xam naa ni fi ngay noon ba wow fi mbiri daana ma toogal mu doy mooy seet su ma ko teeraa mu ba affaire am la su ma ko santaa mu def sama diggante ka mbir yi Xalima fajar booba xamaguma la naa ni ma pause léegi fii dañ koy écho mais son bi dafa continuer waaye dafa am lu des dama la koy pere ba par exemple da nga mel kuy wër ana baas ñëwal ana baas wëral ana baas wuyoo posal wala man maay pause wax dëgg pause magi démb yi mën a way magi démb yi mën a way est-ce que dégg nga li muy leeral ci biir way waaw gis nga son bi dafa am lu mu lay yeewee te doo ci bàyyi xel lii leçon de morale dafa ne ci biir boo xam ne dafa jaral leeral ci jamono yi ñu nekk. leçon de morale si dafa neex du neex ko tax a jóg objectif bi du neex objectif bi mooy éducation bi ne ci biir nga bàyyi ci xel woyub démb dañ lay woyal ba pare yee la terewul nga cons ko kii dafa yoroon soxna bu tudd mbiri nekkoon soxnaam soo xam ne da koo déggal waaw mbiri
ko musaana wax ni ko toggal ma da koy toggal lu mu gaaw gaaw yàq ko maanaam exemple bi ñu joxe mooy jigéen bàyyil mu bàyyi toogal toog naa bul génnu damay toog may ma ndox ma naan maanaam ci jëkkëram rek la concentré wu ko léegi jabaram gi muy sëyal xam naa ne melul ni mbiri mu koy wan ni mbiri day nii ngay def daaw ko def mënumaa taxaw frein yi ñoo bàyyi léegi boo doon choisir entre mbiri ak ki muy sëyal koy jël kii sëye ko dof nga daana bu yàgg juum nga yow mbiri nga war a doon mbiri mooy sëykat bi tu t'entends parler mbiri mooy muñkat bi comprendre nga sa xel mi fu nga ko gisee aw caam man xaw man yow da ngay naaw xaw mbokk yi naaw nga am xaw mbokk yi dox ci ndox xaw ma ñu dox ci géej xaw ma ñu naaw ci air bi man xamuluma la dara dëgg la waaw man nga nii nga def nii moom daaw gën a xam bu tiit ci man benn yoon taat na wóorul noonu naaw waaw man ngaa xëy li ngay def ni ak naaw sorewul di man ngaa xëy suba doo yeewu ma say mbokk ma xam leen gis nga yaa day caam man xaw ma fu ni naawee nun duñu naaw bëringuum duñu plongé duñu sous-marin ay nit ñu set wecc lañu na sa xel dal aw ma ay laab mais bii waaw lii sans abri la man amu fu ma dëkk dama tàmm dox di fréquenter ci ay kër fii mooy sama dernier kër fii mooy sama limite dootuma fréquenter benn kër dëkk ba laa dëkk fa laa jógee kañ nga fa gëj yàggul 21 ans rek nit ñee gaaw a dee rek mais 21 ans yàggul ñun dëgg-dëgg bi ñuy dundee ñun ak cere ji ñuy dundee dañuy gudd fan ñun. ñaar fukki at ak benn dama seen dëkk. waaw mën naa am tuuti café gu ma mën a naan. excel. loolu kay dama sa yaakaar ndax man moo tax ma xaar fii pour wax ak moom dara sama yaakaar waaye mën ngaa dugg. ma demee noonu mooy. nga mel ni yow gis bu jëm jaww bi ni sa bagage waaw di nga gaatu moom de. xam nga li ñu jokkalante léegi day mel dama lay kokkali. waaw te billaahi kokkaliwu ma la su ma nee la yaag soda maam da ngeen nduroo jàppal lool du ma la neenal mukk yaa day te li ma def léegi day nduroo dama laa mokke te man du ma humilier nit soda maam lu ma woyati woon soda maam lu ma woyati soda maam maa loo waxati ma naa la fa laa yem doy na sëkk sëkk kay ko sëkk kay ëpp na bés boo xamoon galañ bi ma la tëggal xam ni balaa moo génn at baat la kon loolu doy li xanaa loo may programme lii programme tax koo jóg yaa day caam lii gàllaaj la su ma tëggalee da ngay gudd fan da ngay wér wax nga tëgg nga bàyyi li ngay def de damay gën a am opportunité te am na loo xam ne bëggoon naa ko ci kër gi nag xaw ma nag damay iste nag si iste bu métti laa nekk baan bàyyi noonu rek jarul wax moom dee gare bu mu fi amoon benn chambre su biir kër gi chambre boo xam ne ma fiy nekk mais xam naa mënul nekk ka waxee xalaat loolu da ngaa kii yoon ndax circonstance bi xam naa samay bruit yi ak samay caprice daa ma tax dugg sa xel a ngi ci loolu daa mel ni nag maa ngi lay dugal ci liggéey bi parce que keroog bi ñu toogee maag yow ma lay expliqué ni la xoolee ma barke an pour nga xoolee ma bukki wala gaynde taxu moo jóg de dama laa métaphore yée barke an baa ngi nii du doon gaynde du doon uba du doon xar nit lay doon ma lay digal di la yee dama la sërëxal ba nga ñëw ma doog la woon sama méthode de travail man rëccu mu ko maanaam yii am sa école muy cours de français anglais ay chanson la nekk ak ay gymnastique école femme sax dañ koy def mag yow yëpp si biir mu jàpp man xanaa xamoo dama yor diplôme bi xaw a xottee ko fan yii rek rëccu ma man la neex ma toog Sénégal mais bu ma neexoon voyager partout waaw kii dugg rek péré waate beneen préfet mu yéen waa dugg rek waaye lu ma la xool nee woon ci wàññi nga jëm naan gawsu su kafe xaw ma yaa day jàpp kañ la wàññi yéeg ci kaw yaa day dugg def ci ne xale bu jigéen bi yaa day caam du li nga foog de yi ngay xalaat du ma def mukk seexlu naa awa caam xanaa du li nga foog déedéet du li nga foog mukk yaa day caam bu yow ba nga dalal sa xel ci man du ma tontoo saay-saay déet man du ma tontoo saay-saay yow gis nga awa caam mii barke yonent bi seexlu naa ko kii sama koy xoolee comme suma sët
Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. man du ma tontoo saay-saay. di man du ma tontoo saay-saay. gis nga Awa Thiam mii barke yonent bi seexlu naa ko. kii sama koy xoolee comme sama sët damaa ñëw pour jox ko ay coup de renforcement naan naa café ma ne ko xaaral ñëw jaamu ci moom yàlla rek bégal ko dem. waaw maam ak sëtam. waa Doucouré ñun wax naa la barki de ma ñu suñu intimité tuuti. maam doo ñu bàyyi. tey ma sa gémmiñ ñëpp. waa léegi man sax musique bi ci kër gi laa bëgg mu dàkk. mën na ne ba léegi de. Doucouré doy na. da ngay non. Doucouré wàccal. kan yow Doucouré. yaa Ndeye Thiam man ngay dàq. yow dama laa dàq. yaa Ndeye Thiam koy dàq man. yaa Ndeye Thiam man ngay dàq. yow Doucouré. barke dootuma dàq. waaw xam naa man may noobul man. gis nga Awa. premier coup bi ma def ak yow da nga ma waroon fay. jëndee ko bonbon. jëndee ko bonbon. bàyyi ma la wax. jëndee ko bonbon si naa. maam yow lan ma sa problème maam. yow war ngaa nekk dugg ci biir néeg yi ngeen toog ci biir néeg bi nga am na sa problème xam nga laa bëgg nga dimbale Awa Thiam jigéen ak góor duñu bokk nekk ci biir néeg dégg nga ma fekk la yaa ngi moom ci biir néeg bi koo bokkal ndaay ak baay sa war a bokkal mu nekk ci biir néeg. non man sama néeg si maa yow dangaa soof kii mu ngi ñëw fii ñoo ngi nekk di def suñu divertissement ba pare. divertissement ak Doucouré waay sa papa dama ko xaar sa yàlla koy wax jëkkër yaa da ngay divertissement. waaw man waaye lan la. man li may daw fii de moo ne fii. looy bañ fee. ay yéen bàyyi leen musique bi ci kër gi maa nga fekk Awa ak nijaayam Doucouré ñu ne ci néeg ba ni radd naa dañuy convertir ci néegam ba ni génn a góor ci néeg. ay yaay. fan ma jàmm loolu ñaaw la de. yaay yow tamit li ngay wax ci xale bi mu koy dégg ñaaw la de. jëf bu ñaawee wax dafa jigéen ak góor woon ñoo bokk sax nekk ci néeg. ay yaay war ngaa wax yow sa communication bi ci kanamu Awa. wax nga dëgg. Awa xale la xamul dara. yenn wax yi boo ko dee wax day dugg ci biir boppam te baaxul ci moom. xale la à fleur de l'âge moom xamagul dara ngay dugal yenn affaire yi ci boppam baaxul. Awa warul dégg yéen yi de ba pare sax nijaay Doucouré yaay bëtam jégg na Awa. da nga yaakaar. yaay looy dégg nijaay Doucouré di woowee Awa sama sët Awa di ko woowee sama nijaay loolu ndax dara xaj na fa loolu dara nekku ci tension si nag loolu dara nekku ci wala nga TikTok loolu dara nekku ci nag yaay. Fatma Thiam jigéen dangay ñaaw njort surtout boo amee njaboot bu jigéen te doom ju jigéen nga yor Doucouré dangaa fara yam ak gàlla yam ak fan la jóge dangaa xëy gis ko. dalal parce que waxuma yooyu yëpp xam nga laa bëgg musique bi ci kër gi na dakk. musique ba kenn mënu fee noppaloo amuñu benn intimité dañoo ba jàpp suñu intimité noppaloo. yaay musique bi bu dakkee du baax ci yow de doo dugg ci gém bi de. man maa ngi ci gém bi fan ma ci. yaay wax ma fii laa nekkee ci gém bi. man maa ngi ci biir gém bi. yaay xamagoo dara. TikTok bii nga xamante ni soo yaa ngi ci ñoom soo dama ma faal laal naa la. ay Fatma Thiam. yaay dama Thiam moo ma yëpp waaw. ay dégg man Fatma Thiam li sax ma yab man ba may xool forama ba boobu juddoogu ba maa koy fekk Sorano la koy fekk wala ci télé bii dégg nga wala ngëm ci xew nga fekk ko fa waaye ci téléphone yi xam nga ne newu fa wuyu ma yàlla kay moom la dugg waaga waaw dégg nga waaw dugg waaga a ñu ngi waaga wayu mi dim neexee xam nga la ko way fay daay la bu nar mooy boo ko fay daal sa maam mooy boo doon jàkkee ak jumaa yi. waaw yee way bi amoon na fii temps. daa mën a woy nag. Fatma Thiam lii neex na de moom ba sa jox nga ma nag. ndeysaan. tey laay ba xooloo ñu laay ba.
Farma Thiam. naam yow yii ko am na ci téléphone bi. lii ak leneen am na sax indo. lii cosaan la. Farma Thiam lii mooy lan moom. lii mooy TikTok am na TikTok am na Snap. tey nag moom du ma tëdd ci lal te yoruma téléphone di Snap comme ñëpp. yaa nday yaayu Mor Thiam te ñoo sonal lu ne mu ne xam na xanaa xam sax waaru na caame neex naay waay sànq ba léegi maa ngi lay xaar nga ñëw dugg nag yëguma la. nag yow tamit ma yow yow kay civilisé wul nag. waaw booy dugg kër nit sax si néegu nit nga fëgg. boo fëggul nga fekk muy vocal nga noppi sax. damaa bëgg kii nga xam ne damaa mer tey. yow it maa ngi envoyé vocal xamoo kan lay envoyé ngay yuuxu mu dugg ci biir vocal. xam naa ko damaa bëgg kii xam ne damaa mer. waaye boo meree kii lu ci yoonam na ko dégg ci yoonam nekku ci. yow xam nga loo ma mën a yàqal fi mu toll nii. Mor sama xol neexu tey lu ma yàqal sama xol neexu. mais lan la lu xew. xanaa Awa Thiam ak Farma Thiam. waaw tey jii may wax ak ñoom ñu seen téléphone kenn faalewu ma. man togg sama laax ñëw toog ni kaay ñu jógal di waxtaan ak ñoom ñu faale wuñ ma. ma wax suñu seen téléphone naan nii loolu rafet na may wax kenn wuyuwu ma. yaay kaay lekk suur naa histoire mën na cee ñàkk. bëgg dem def nga ma ko. ma ne toog ci saal bi faalewu leen ma yor seen téléphone naan nii ku ne ba ma maa gedd dem. tamit bul ko histoire ci affaire u lekk ak ay téléphone ak yooyu jaru ko. yaay nag yow dangaa bëri problème de. leen nag xamal naa la ko tey dama tëdd ci la te aw ma téléphone. waaw damay Snap def TikTok ak Snapchat. yaay mag nga nag yow tamit. yooyu gone yee ko moom. bàcc la yaay téléphone a tax ngay toj kër gi nii. waaw yow yaa bëggul woon téléphone bi. léegi bëgg naa nag. bàyyil ma woote suba ñu indil la téléphone bu soobee. du ma xaar suba de. du ma xaar suba tey ji lay am téléphone di Snap def TikTok def statut dugg sama on yi may jaay. yaay looy tukkee ci internet naan TikTok yi war. sama on yi laa ciy dugal. yaay mag nga de. duma la jëndal téléphone nga nekk fi di def yooyu de. sama on yi laa ciy dugal di ko jaay. waa baax na dinaa la wutal téléphone. nga jox bi jox ma ko. kan bii nii. waaw yaay ci laay business ci laay wuyu. sama bi ci laay liggéey bi sama piso ci ne. nga ni sa piis jox ma ko. damaa bëgg a Snap di Snap. bàyyi dinaa la jëndal téléphone demal toog nga noppaliku taal sa climatiseur sa néeg tëdd nelaw soxla woo dara. tey moom du ma taw ma téléphone. waaw di Snap dugal statut ak TikTok. waaw tey moom ma tëdd xam nga nu ñuy def pour loolu rek la. jaay yeeg TikTok ak yooyu ngay wax. très bien bàyyi ma jox la tablette bi. mooy bu mag boobu may yor di ci commandé ak ay affaire ak yooyu. mooy sa bu mag bi. waaw xam nga boobooy mën business. waaw nga ko defee nga njàkkaarloo waa àddina bi yëpp. danga may wax ba may naa la ko. kon naa Snap ba ay waay waaye nag sama yaay tamit mel ni gone nii. sama yaay ku ko bàyyi muy wax ay TikTok. andi internet bi xam naa ni toj nga àddina bi. boo bëggee njaboot gu barkeel déggalal sa jëkkër jee toppatoo ko daf koy neex lu ko mooy mu xool keneen. ña ko téléphone yi xam ne ay Mickey doo nga ci ne man Mor Thiam da mu jëm Mickey yi ma mel ne xale bu ñuy nax nii xoolal Mickey yi xoolal baax na Mickey xoolal Fama Thiam xoolal Mickey yi waaw am na ay Mickey de waaye am na yoom farata yu fi nekk yaay. ana ñu. am na ay application yoo xamante ni comme boutique. application ana ñu. moo ngi nii WhatsApp. yaay WhatsApp lii bu fekkee da ngay jaay. comme ça ngay jaay ay or wala ay tissu wala da nga koy def si sa statut. képp koo xamante ni enregistré nga numéro dafay vu sa statut maanaam da koy gis li nga statut yow. kon li Aïssa Fall ak ñoom daali maam ndaak say ñang ak Fatou mi nekk France da koy am. ñëpp a koy am. képp koo enregistré sa numéro da koy gis. bii mooy comme ça nga nekk ci sa biir kër xëy yeewu gis say waa kër gis la waaye nag dafa am boo xamante ni marché la. boobu mi ngi nii bii mooy TikTok. gis nga application bi soo amee sa benn vidéo moo xam da ngay jaay wala looy def nga dugal ko ci biir moo xam da lay neex wala mu naqari la waaye ñépp koy gis. Farma Thiam kon li la gis dégg nit ñi dans sa vidéo rëcc wër nit ñi gis ko kon lii ci bii lay ne. moo tax booy dugal da ngay xool bu baax la nga ciy dugal. defal ma bii kay. xaaral ma defal la profil bi ma jël ko ci téléphone bi wala ma xaaral ma foto la moo gën. Farma Thiam moo foto takkuwuma li ma takk rek ba mu damay jaay or takkuwuma bu fotoon ci nii de. takkuwuma. Farma Thiam
bu di sama kanam. yaa ngi jongo ma nii bu de. di sama kanam jëlal nii rek jaaleel kii nii nii rek nii. man waruma takk ko nii damaa war a takk ba fi gis. xool profil bi xool lii. xam nga nee na bu di sama kanam ni tamit jëlal lii man waruma takk lu toll nii ñu may gis Fatma Thiam. waaye yaay li ma takk dafa tuuti waaye waroo wut di sama kanam. yaa nday yaayu Mor Thiam te ñoo sonal lu ne mu ne xam na xanaa xam sax waaru na nitu démb fonk aada ak cosaan jàpp ni tey ji dafa ànd ak caaxaan oh Thiam neex na awa Thiam benn la ci Mor Thiam mooy jànk ndaw mooy ñame ci kër gi waaye yow Awa yow yuuxu mi nga yuuxu ci biir néeg bi lan la yow tiital nga ma lu xew waa école nee nañ du majorette bâton bi ren. bâton ban majorette. yow jiite majorette bi lan pourquoi lu xew lu xew ba doo yore bâton bi lu xew parce que daaw dama kaa waddaloon. waaw dangaa waddaloon bâton bi après mënuma fecc moo tax. mënoo fecc te dangaa waddal bâton bi loolu waaw loolu ay problème la xam nga bâton majorette nag boo ko waddalee mooy daaneel nga sa drapeau gàcceel ñi nekk ci sa gannaaw bâton bi da nga koy tiir xam ni nga koy manipuler dangaa génn gaam daaw maa rëccoon rek tey ma ko. ca fecc ma laa wax génnoo gaam waxal rek papa man mënuma fecc. waaw loolu nag problème la très bien te ñàkk mën a pecc moom it erreur la ci majorette xam naa ne pour nga jiitu problème la te yow yaa war a jiitu boo jiituwul kenn du jiitu xanaa waxoo leen ni may sa baay waaw wax leen ni Mor Thiam may sama baay ngeeñoo bu namul xaalis wax leen loolu te moom man kenn du yow doo bokk foo xam ne dañ lay jiite waaw seen école lu fa xew ba fecc moomu war fa am sax papa Fosco yi ñuy def chaque année. ah Fosco te ñëppay ñëw foofu. ah oui bien sûr Fosco nag c'est très important lu am solo la ci école ndax gis nga Fosco élève bi duñ ko tëjee juróom-ñeenti weer 9 mois te may ñu la quelques jours yoo defee say divertissement élève bi mën na saturer ñenn ñi dañuy surmené ñenn ñi dañuy xundu ñenn ñi dañuy lasewu dootuñu concentré wu parce que dafay yàgg léegi dañoo organiser loolu pour ngeen am divertissement culturel ngeen jaxasoo bennoo bokk ndey bokk baay ñu organiser ay football ay fecc ay concert woo ay artistes yoo xam ne ñoom ngeen bëgg ñu ñëw defal leen ay playback ay baal yeneen ak yeneen parce que day permettre élève bi mu décompressé wu gannaaw 9 mois yi nga xam ne dañ leen a tëj ñu bañ ñuy péter les plombs ak di mer ak di surmener looloo tax ñuy organiser loolu. comme man dama perturbé. waaw mais loolu c'est important léegi nag li may def mooy ñu fecckat yi gën a xarañ ci Sénégal fay leen ñu ñëw jàngal la fecc nga jiite école parce que yow boo jiitewul ma tëj école bi. non dañ may yëpp. examen du am ñu tëj la fii jàngal la fecc. comme ni mu la ko expliqué léegi rek concentré mu def ko 4e fois mu jàll yow rythme bi ngay déglu ak gamme bi ak mouvement d'ensemble bi bu ma nee tee Awa Thiam foo jëm taxawal bu nga topp loo may toppee mel ni lii si paa yi la bokk lii man la bokkul ci par danse bu majorette bi yaay tii bant bi yaay ne ci kanam yaay la femme de confiance bu bant bi waddee rek mooy ñàkk nga tee tapatapate talalalamente bën rek ñu dem dégg nga ma ñu dem on essaie ñu dem jox la bën Awa Thiam foo jëm sa ba may traversé yow ñu war a dem droite dem gauche waaye ñëpp di waay yow. ah non waay. ah Mor Thiam kii dafa naqaree mu jàngal waay. bàyyi di wax ak xale bi di saaga. fii kenn du fi saaga. on n'insulte pas ici à la maison. mais concentré wu. non da ngay am pédagogie. et puis c'est tout. voilà loolu bul ci mer bul ci am looy xalaat bul ci kii bu mu la tax a bañ a lekk bu mu la tax a bañ a naan xàppil te xam ne yaay jiite majorité. dinaa wax de. ah Thiam maa ngi woon taxaw fii nii déglu say kàddu. da nga doon déglu. déglu bu positif
yaay bàyyi ju baax damaa dégg ngay wax ak sa doom Awa Thiam nii te bàyyi ju baax nii la war a mel. waaw donc si bàyyi kàcce gi ci sa dàll bi. wala waaw nga bàyyi li ngay def. xam nga ni ndam dong nga wax sa doom ji gis nga kii rangoo ñoom na fer kër gii heure bu ma fi nekkee sama dara du manqué café Touba mooy sama àdduna heure bu sama gorsu bi nammee café Touba su ma ñëwee fii ñu jox ma ko. amul solo. doomu góor laa nag du ma yor samay diplôme di ko denc te du ma ko servir mukk maay contrôlé Awa Thiam. yow mii ma liggéey ba am diplôme de managériat bu fecc. ah bon. yow moniteur fecc nga. Baara Mbay ceebu jën far wu jaar majoré lépp la dama koy lal. ah bon. dans lépp dama koy def. kon dinaa la jox awa nga jàngal. waaw déedéet na essayé ma xool ba pare. bu ko neexee ba may ko dagay. day dem. yow daal fexe maa ñam rek. ñam ma. non déedéet ñamuma la dama lay bàyyi nga jàngal. ñamal sama technique. waaw dinaa ñam sa technique. waaw ñam sama talent. ok jërëjëf Thiam. bon maintenant xam nga ce qu'on va faire bàyyil ma nga wax ma ñaata la ma fay la nga. Mor Thiam man may gor am na loo xam ne nga ma koy defal ci kër gii yaay gor bu ma fay dërëm. maa la koy defal maa la koy teg sa loxo rek. sa ndam sama ndam la. dinañ jubóo. mu gor laa soxla ma sa dërëm. du ma la jox dara. déedéet loolu du ma ko def. awa prépare-toi dégg nga. mais pourquoi yow tamit affaire saaga yëfi vulgaire yooyu jàngal xale bi da ngay am pédagogie nga teey mais bëgg jàngal xale bi bëgg di mer di xundu ah du nii quand même dama laa jox xale bi wóolu la pour nga jàngal ko ma bëgg nga dimbali ma pour seen majorité école mu jiitu ca kanam defal ndànk. ma concentré wu. mais da nga ko ngay wax ndànk et puis bàyyil saaga wu yiwul. mais dafa dégluwul. pardon un peu. Bébé, tu sais, lii comme seen mathématiques yi la wala yi sa leçon yi ngay jàng. il faut être méthodique. ce n'est pas difficile. déggoo li mu def. et puis yow tama dañ koy bokk. kenn du ko langal. sabar la ñuy langal. bokkuma ak ñoom. waa d'accord. do ré mi sol ndànk. teng peng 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 perem pem perem peng perem pe. blocage. pin perelem pe perelem pe pin perelem pe pin pin et puis tu marches. Vas-y. Yo. Viens. pin ram pam pam et puis boobu da nga koy wiccax da nga wiccax boobu perelem pe pin perelem et puis tu marches avec sourire. Voilà. Voilà la plus belle. dafa def demi-cercle. non loolu elle devait prendre la ligne droite. warul def son. non loolu ñoom waa école ba ñoo koy décider. loolu yow yoroo seen mouvement d'ensemble. ok voilà. vas-y. on reprend l'exercice. du ñëw. ok léegi boo nee face ba traversé ba dem pin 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 demaat pin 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 pied au milieu. tu as le bâton le gorge. nii la war a def tu souris. way du demal nag et tu traverses. moo tax te nga ñëw ñëwal ñu dem te droite lañ jëm te fu mu jëm. Awa Thiam bro la man toog doo concentré li may def. foog nga mës a gis Mazorette ñu ji man daal ma jaaxal ni kii nag ko tëggee nii lu njaay lool daan tëgg mu neex xoolal jëlal bi ñeeñoo bala mañ sa bi waaw ñeeñoo bala mañ sa ñeeñoo yéen fan ngeen mës a gisee kuy Mazorette di def ñeeñoo bala may sax fan ngeen ko mës a gisee. nit day jëmmal xeetam. fen man defuma lii. bëgg boobu jëlal waalo bi may voilà du dog su bokkal may ma dama dañ koy bokk. waalo awuleen nii waalo waran saxin
dafa mel ni bébé bëggul fii ah. Mais c'est intéressant, hein? Mais c'est très nationalité. Même à Paris, on fait comme ça. Bay Modou bu ñu xafulle. Mais Lina fait là. Même à Paris, on fait comme ça. Mais wow. Saw man di nga coroxaan ak li ngay def fenn yu lay la ko teg la waa Paris du dund ñun dundee wuñu fa ana waa Paris waalo wala su dawlin nga ñëw naan lii dafa rafet culture Paris bokkul ak suñu culture da nga soxor bàyyi sama kër gi ngay dugg di ñu yéen ñun dañuy répété demal xaar spectacle mais li ngeen di def baaxul waa ndokk dama leen bëgg a indi à Paris mu bëgg ñu dem Paris c'est bon ca biti ngay mel ni Michael Jackson mu dof nii demal mais yow da nga soxor waa ndokk mais lii baaxul ndokk mais dañu war a def national bul ñu yéendu dañuy répété du seetaan bul ñu yéendu demal xaar spectacle def ko yëfu Paris waa demal rek yëfu Paris man dewuma Paris demal yow mi dem Paris ñu refoulé la yow da ngaa dof dañ laa refoulé nga dof di ñëw demal du soxor waaye demal rek demal xool ko kii mu mel ni ku yàq ku ba yëngu xoolal fenam wu rëy wii kaay non bëggul waalo ban nga bëgg waxal bi nga bëgg man jeune laa bëgg dama bëgg mu pin pin Salim to minal akhda ituran matija lirabi wa babula lam yakum murtaja Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wari boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wari boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept.